salaamaaleykum sunu mbokk téléspectateurs yi teewlu info-rewmi.com nuyu nañ leen jaajëfal leen saa su nekk ci teelu ngeen ñuy teewlu ni ma koy defee saa su nekk rek dellusiwaat naa fii ci Bayti Salaam bu ngeen gisee toogaay bi ngeen xam ne maa ngi fii ci Bayti Salaam ci Parcelles Assainies seet si jëmm yi di Baye Assane ak Baye Barhama ñu ngi leen nuyu baax di leen sant di leen gërëm ñu bàyyi leen rek ngeen nuyu suñu mbokk internet. أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يحلم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم yéen waa info réew mi ñu ngi leen di dalal fii ci kër Bayti Salaam nga xam ne mooy kër ak jàmm ji di ndokkeel sëriñ bi di Baye Barhama borom jaaru bi di ndokkeel mboolem waa Sénégal di leen wax ne Bayti Salaam delsi na fii ci Sénégal ginnaaw bi ñu demoon Gambie ñu ngi leen di wax yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. xam naa yoonu Gambie woowu sax ci laa la bëgg a laaj ngeen demoon Gambie xawoon fa def ab diir lan moo leen yóbbuwoon Gambie. waaw alhamdulilah Gambie li ñu fa yóbboon mooy soxlay jaamu yàlla yi nga xam ne Bayti Salaam ci loolu lay taxaw jamono bu ne te di ñaan yàlla dinañ ci may résultat te ñu ngi ciy gis résultat yu mag. kuñ doon jëflante ki nekk Angleterre wala ñu bëri sax ñoo sàkkoon ñi dem seeti seeni famille ba pare biñ demee soxla gaar ñi fa comme niñ koy defee fii ci Sénégal ñi wax ak ñoom di leen dimbale ba demoon nañ sax ba waa Gambie bëgg ñuy téye ñu ne leen la góor gu mag waxoon rek ku tukki da ngaa bàyyi kër ginnaaw te Sénégalais yi ñu ngi doon bàyyi xel bu baax moo tax ñi demoon fa waaye sant yàlla bu baax yoonu boo xam ne jàmm ak salaam rek moo ko waraloon. te oote boo xam ne oote ci lislaam la ak ñi nga xam ne nii dañu amoon gàllankoor waaye ñi ngi sant yàlla bu baax am nañ fa tawfiix incha allah. Baye Barhama ci yow laay ñëw ngeen demoon ci fële ca Gambie amaloon fa aw yoon ni ko Baye Assane waxee ngeen doon jëflanteeg ku nekk Angleterre waaye ku wax Gambie xam ne dëkku mystique la am na ñuy jóge fii ci Sénégal sax dañ fay dem di fa wuti ay bagages. kon tey lan moo nekk seen secret ba ngeen dem foofu ci Gambie foofu ñu yaakaarewoon ni dëkku mystique ngeen fay dem di fa ñaanal ay nit. waaw alhamdulilah rabbi alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk Sénégal yi maa ngi nuyu bu baax di nuyu suñu mbokk Gambie yi gannaaw bi ñu fa duggee si jàmm génn fa si jàmm alhamdulilah macha allah waaw Gambie comme ni ko Baye Assane wax rek dafa am benn waaj ñu jëflante bu nekkoon Angleterre si wàllu kayit yàlla daf si am ndam mu dafa bëgg ñu dem Gambie seeti ay mbokkam bañ fa demee nag far nit ñi téyuñu fa alhamdulilah nag dëkk xam-xam la macha allah parce que kilifa yu bëri jaar nañ fa Gambie tamit am na secret bu mag bu ne wax naa ko fa sax ci benn rajo foofu macha allah waaye yàlla daf ñuy dimbale dañu fa tàggatal ba xam ne képp ku ñu fa jëflante rek alhamdulilah mooy ñëpp ñu fa nekk société yi nekk si état bi yëpp ba am na ñoo xam ne sax suba yaakaar naa dinañ jógee Gambie ñëw fi lu toll ay 7 personnes alhamdulilah sant yàlla bu baax la macha allah. bi nga demee Gambie ñu invité la ci benn rajo nga am loo waxoon ci ki fa nekk nii di Adama Barrow président de la République ba nga waxoon ni am na sarax yoo xam ne si bu ko génnewul mën na cee am ay problème mu dem tuuti ñu gis ko mu am problème yooyu feeñ digganteem premier ministre bi di daaw ba mu démissionné loolu loo gisoon la wala ndax la demee noonu ndax mën nga ci waaw lu ma gisoon la man yàlla daf may dimbale réew ma dugg rek su ma fa guddi gu ma fa njëkk fanaan damay xool réew mi nan lay doxee ba ma ko gisee tamit wax naa ko si rajo bi am na nag kilifa yi ñu woo di ñuy laaj mbiru sarax bi pour ñu bëgg arme jot si diggante bi nag mu tombee gàmmu gu ñu jëmoon bañ ñëwee ba si bag bi sax seen féeri bi woo nañu pour ñu dëpp man leen man gàmm gi laa jëm parce que mënu maa dëppal mais xam naa dañ fa delluwaat incha allah si ay jamono beneen bi damay nuyu waa Europe di leen jégalu parce que xam naa woote nañ si fixe ba sonn mais du ñu mën a jot parce que même portable bi foofu réseau bi taxu kaa neex parfois dañu am problème boobu quoi di jégalu ñëpp ñu fa nekk ak képp ku ñu bëgg a jot ak képp ku ñu seqaloon liggéey ba ñëwee ba léegi si loolu la nekk di livrer seen bagage yi am na bagage yoo xam ne dafa tardé sax ñu ngi jégalu ñëpp alhamdulilah macha allah. waaw loolu nag moom des na maa leer barki démb daal am na ku ma si woo si ñoom ku ko jege neen ma daal yaakaar naa dañu ko def incha allah parce que newoon naa ko mu def ko alxames saraxoo mu rey ko saraxoo fanaanoo ko ba ajjuma suuf mu saraxoo ko loolu laa ko waxoon su ko defoon ak wàcce kaamil bi su ko defee tamit incha allah réew mi na ko def jàmm mais pexe yi fa bëri na trop Gambie sa wax am na lu mu si jot a xam moom waaw macha allah. ci mbirum foofu ñu nekk sax fi laay desandi waaye damay ñëw fii ci Sénégal situation politique bi ni mu demee fii ci Sénégal ku ne xam na ni ki fi nekk toogaat na war a tabbaat beneen gouvernement bu bees te ku wax tabbaat xam ne dana bari ñun wàcc ñu bari ñu ngi koy njortu
ndax fi ne nii ñi nekk ci moo xam directeur société la wala ministère yi xeet yooyu ndax tey ni mu demee nii ku ci ragal ñu wàcc la tey bu ñëwee ci bayti salaam man ngeen koo defal loo xam ne si tey bu ndee laalaat ci poste yi sax postam kenn du ko laal. waaw ba démb si guddi rek am na ñett mission ay ñetti kilifa di ñuy laaj suñuy xalaat mais yàlla baal ñoom xam naa duñu wàcc parce que am na lu ñu jot a wax ak ñoom am na sarax ñu ne génn nañ ko alhamdulilah sax xam naa nag gouvernement bees bi dana xaw a yéeme trop sax waaw nañu si bàyyi xel bu baax dana xaw a yéeme yàlla xaw ma fal boobu moom yàllaa ko fal waaye daa toogaan na si bopp réew mi. kon tey ku ci nar a wàcc bu jëflante ak yéen moom mën ngeen ko garantir. lu wér sax ku daan kay lépp la man waaw ku daan moom am na lu Sénégal moom la jëboon Gambie te toj Gambie ñu si waa Sénégal sa commencé waa nañu Sénégal incha allah. léegi bu fekkee ñi nga xam ne si jot leen woon liggéey ak moom bëgg mu fal leen moo xam directeur sociétal wala ministère yi ñooñu ndax mën nga leen defal loo xam ne waaye dana leen fal. lu yomb la sax lu yomb la lu ma la waxoon ko rek maanaam même ñu bëgg liggéey soo bëggee da nga am liggéey sax am nañ si ay fenn yu leer comme ñu même ñu bëgg a tukki xam nga sànq maa ko man am na ñoo xam ne seen visa yi génn nañ macha allah alhamdulilah ñoo xam ne war a fekk seen jëkkër ñu ngi sant yàlla bu baax képp ku si ñëw daal xam naa ne bëgg ñu fal la dana falu su lu wér lu ma am sa ñaari xel wala ay demadi yëpp su bëggee sax mën naa kaa garanti mu téye lu mu yor ba pare ñu suñ ko falee mu soog a fay. léegi damaa seetlu ni ci ñi nekk bitim réew ñi ngeen di ëpp ñu ngeen di jëflanteel mbirum këyit da cee bokk. te mbirum këyit nekk loo xam ne si lu garaaw lu difficile la sëriñ si wax ni mën nañ cee ñaan bari na waaye ñi ciy ñaan mu réussir moo jafe. tey rek am na sama benn xarit maa ngi koy nuyu Abdou Guèye mi ngi Italie mooy xamal ni ma sëriñ si ñuy wax ci këyit yi bari na lool waaye këyit jafe naa ñaan ndax këyit caaxaan mayewu ko foofu ci Italie surtout ak feneen foo xam ne si sax ay muda ñi nga fa ndax gars yi mayeetul ay këyit yéen ma seetlu ni ñi ngeen di jëflanteel du yàgg dara ñu jot ci seen i këyit lan moo nekk seen secret ak yan xeetu ñaan ngeen di ñaan ba tax ngeen di réussir lool. waaw alhamdulilah xam nga wax naa ko nee naa la nit ku weex tubaab dafa xaw a rax jinne bu naka day ñaanal la nag ñu bëri dañ ciy daanu il faut nga xam seen sarax ñoom. sa nga waaw lu bëri xam naa su ñu bëri sax man ñu bëri dañu moo demee kalame ay sëriñ fii waaye man loolu du sama problème mooy yow lu may jëflante yow donc ko gis pare rek man bañ naa ko sax dama naan la sama joxe li téye li soo këyit yi génn nga jox ma ko mais nit da nga gis ni koo xam ne ni ba mu ne suba laa dem Gambie ni yónnee na ma fi xaalis bu takku sax sa lu ñu waxoon maam ëpp na ko parce que dafa ma ko may parce que xolam moo sedd parce que nee na ma jëflante naa lu mat ñaar fukki sëriñ ak benn fii Sénégal mais xaalis bi dañu ko lekk këyit moom lu ma si wax rek moom xam naa ne su fekkoon mën ngaa dugg Europe laaj ko moom ñu bëri xam nañu Bayti Salaam man damay toog sax Sénégal bi am ñu nekk Europe yu yónnee si numéro Sénégal pour ñu ñaanal leen waaw di yónnee numéro Bayti Salaam macha allah waaw. mais këyit yi yan façon ngeen ciy ñaan ba tax ñu ci gaaw a jot. waaw non xam nga xuddaan moom soo ko yebalee day dem même su dossier bi nekk suuf da koy rocc teg ko si kaw ba pare day imposé waaj pour mu joxe waaj borom këyitam ñun suba surtout la ñu soxla ak turu yaay ñu laaj xuddaan laaj sarax bi ñu def ko mu dem waaw macha allah nii ma lay wax nii sax instant mi ngi Canada. même bu fekkee ñi nga xam ne si dañoo nekk Sénégal yenn saa yi da ngay gis ñoo xam dañuy bëgg a tukki trop xëy na ñi liggéeyoo leen fa yóbbu ñii sax liggéey yóbbu leen mais dañoo bëgg a dem am mission bu ñu fa doxi ñëwaat te mu tëleen nag ñooñu ki ba nga xam ne si daa nekk Sénégal bëgg a dem kooku yéen ñaan. waaw loolu soo ñëwee fi da nga koy sang ñetti fan ñu dégg la sarax nga def ko mais nag parfois da nga ciy am erreur yu bëri nii ma lay wax sax ñu ma lay wax si visa gi am nañu si erreur parce que dañu lay ñëw wax ak yow su visa bi génn ñu fay su visa bi génn ñu naan muñul ba far dem yóbbaale xaalis bi xam nga loolu moom dafa xaw yéeme sëriñ si am na ñuy naxte client am na ñuy nax sëriñ si ñaari côté moo tax neexuñu faral ñu nag Bayti Salaam dafa toog pour dimbali askan bi mu ngi tax a jóg waaye am na ñoo xam dañuy nax mais ñu fu ñuy nax dañu lay bàyyi rek duñu la topp dara dañu lay bàyyi xam na dañ lay waxee yow na la visa lañ bëgg parce que soo ñëwee dañu am droit laajal xaalis parce que loolu la ñu oote mais su visa bi génne pour nga jox ci suñu xaalis day nekk problème ñu bëri dañ la xaaral may ñu ba far tukki ba damay wax ni démb kooku mu alhamdulilah muy jawru sëñ Fall ci Italie maa ngi koy nuyu bu baax macha allah moom démb la soxnaam dem mais moom lépp lu waxoon def na ko alhamdulilah kooku moom ku jub la sa ñu koy ñaan yàlla baax macha allah. kon am na ñoo xam da ngeen leen di ñaanal ñu gis li ngeen leen ñaanal ba pare ñu doog a fay. waaw visa seen mbir mënu ko. non loolu visa bi noonu la mais gars yi ngi siy boole triant fi ñu toll nii nag parce que da ngay ñaanal ba ëllëg nga jox sa xaalis dañ lay dawloo man du ma si woo kenn na la fay sama xaalis waaw parce que ñun alal jaaxaluñu parce que lu tax jaaxaluñu mooy yàlla bi ñuy ñaan bi ñu may ndam si ñi moom lañ koy ñaan may ñu lu ñu yor kon alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax macha allah. Baye Barhama yow Baye Assane damay ñëw ak yow ci wàllum làmb donte sax ñëwagut waaye bis la boo xam ne si tey ñaar ñi war a dajee ñor na leen trop waaye ci ki may ñëw rek mooy ki nga xam ne dafa jógee ci défaite muy Modou Lo war a dalaat si beneen combat boo xam ne si muy roi des arènes war koo xëccoowaat ak Eumeu Sène ak défaite bii mu jógee nii nit ñi ne dañ koo jàppoon par mystiquement xeet yooyu
ndax tey bu leen seet si woon wala gis ngeen ni war na cee mën a defaraat yaramam ba génn ci combat boobu. waaw alhamdulilah ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla muy Modou Lo muy Eumeu Sène waaye ku ci mëntu doon rek ñu ngi lay wax nga bàyyi xel sa bopp xam ne Sénégal yëpp xam ne ay doomi sénégalais lañ te seen ndam mooy ndamu Sénégal te ku ci nekk su làmb ji passé dañu nekkaat ci jàmm Modou Lo na bàyyi xelam bu baax su ko defee incha allah mu ut ñaan ñu ne bëree ku demul ci làmb ji doo daanu te soo daanoo ba ñëw mën nga préparé wu pour demaat am beneen ndam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na dem xare su demee xare dafay def lépp loo xamante ni war na ci jëflante ak ñoom su ko defee incha allah yàlla may ko ndam diggante Modou Lo ak Eumeu Sène nekk na loo xam ne ñoom ñëpp nekk nañ ci forme ay xale lañ te macha allah énaante nañ jàmm bu ci kenn def lu ñaaw bu ci kenn wax lu ñaaw di ñaanal yàlla ku ci ne yàlla dimbale la ba bis bi nga fekkee ko ku yàlla di jox ndam yàlla jox la ndam waaye. léegi Modou Lo bi mu bëreeg léegi comme lu mel ne janvier jàll ñu ne dañ ko jàpp mystiquement bu fekkee am na ndax mën na cee defar yaramam ba pare war a jàmmaar ma Eumeu Sène. waaw loolu am na luñ ci waxoon ñi ne bëree Balla Gaye ak Modou Lo ku ci daanu da ngay paralysé te loolu yaakaar naa Modou Lo mu ngi doxi soxlaam. Balla Gaye mu ngi doxi soxlaam. yàlla mooy aji xam ji yàlla it am na jaam ñu muy xamal waaye su xamalee nit ki ayib kooku war na taxaw ci loolu ba saafara ko ba loolu du am waaye gis mbas buy ñëw ci réew nga koy publier ba ñëpp xam ko te yow am nga ci saafara te waxoo ko bon loolu jarutoon nga koy wax loolu dañ koy aaye ci sarixatul islaamiya te ñin lu métti métti dañuy tënku ci lislaam Modou Lo mystique su ko jàppee maa ngi koy digal mu dem defaru su defaroo rek incha allah dana ñëwaat ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf na ñaan mooy ngàndaayu jullit adduhaahu silaawul muumin te ñaan lépp lu tilim mën na ko raxas lépp lu mu fekkoon lu màggat mën na ko beesal su ko defee moom tam incha allah su ñëwee su ko yàlla mayee ndam dana ko am. loolu ndax neex na dindi ci ay weer. loolu du dara loolu su ñëwoon bayti salaam fii anta wala mu dem ci feneen fu ñu ko mën a dindee rek waaye su ko yàlla dimbalee ba mu dajeet koo xamante ni mën na ko dimbalee am na waliyu yàlla yoo xam ne suñ ko xoolee rek loolu dañ ci moom. aajuwul sax ñu koy jox téere wala ñu koy jox cangat waaw ruq yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee xare ñi tuur benn bëtëb saxaaba daf ko taaw ba pare delluwaat ko te loolu ñaan yàlla moo ko mayoon soo demee ci alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi alxuraan di wàcc iqtarabati saxatu wan saqal xamar bi weer bi di xar loolu ñaan yàlla la woon ñaan yàlla amut lu mënut bool bu bënn sax ñaan yàlla mën na ko réparé waxuma la ak doomu aadama bu tilim loolu moom ñu ngi ko ciy digal bu baax na ko mu ut ñaan incha allah waaw incha allah. ba tey Baye Assane dama seetlu sama yoon yi ma doon bi ma fi mujjee benn jaaro ngeen nuróole woon waaye dama ñëw fekkaat beneen jaaro bu bees ngeen dolliwaat ko ci jaaro yi mu demee nii affaire yi lan la. waaw xam nga yow dafa mel ni da nga am secret xuddaam bi xam naa damay ragal yaakaar naa xuddaam mu ngi lay garant te incha allah yàlla dina ànd ak yow jaaro bi soo gisee. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yàlla Moussa ak mboolem yonent yi ku ci ne amoon na secret te jamono jii bayti salaam jamono bu ne rek yàlla da leen di xibaar di leen won secret waaye nag dañuy tënku ci ndigalu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam duñ wax kenn na ko dañuy def lu mel ni xërëm déedéet ñun xërëmuñ waaye nag am nañ loo xam ne suñ taxawee jamono bu nekk rek yàlla dinañu wax tegtal boo xamante ni suñ ko defee. képp kuñ jëflanteeg da nga mucc ayib jaaro bi benn bi comme ni ko Baye Baraam waxee yëpp ñoo bokk secret maanaam comme docteur bi nga fekk mu sol yéreem boobu moom daf koy liggéeyee rek jaaro bi ñun dañ ko takk rek am ci ndigal waaye moo ngi ñuy jox nit ñi it ñoo yem moo ngi ñuy jox nit ñi ñoo yem waaye lu ci mëntu xew mooy ku ko takk da nga ubbeeku te ñun de man de du ma xëy mukk ñàkk koy takk su ma ko fàttee ci oto sax sama oto bi. si oto bi dinaa dem jëli ji ko pour ñëw takk ko ndax su ma ko takku damay sentir ne man takkuma jaaro bi. mooy jaaro yi léegi jaaro yi ku ci bëgg mën ngeen leen ko defee wala jaaro yi moom spécial pour yéen la. jaaro yi ku ci bëgg mën nga ci am. gis nga nappkatab jën bi su nekkee ne moom baax na du ne dafay jël jën di ko mayee waaye sax soo bëggee sax ñi jàngal la secret jaaro bi ñun dañ la koy jàngal nga mën di ko joxe. bëri na sëriñ soo xamante ni dañuy ñëw sax ñu jàngaleen secret jaaro bi li demee ni Mali li demee ni Gambie jox nañ ci ay kilifa ñu bëri ñoo xamante ni ñi ngi yor secret bi waaye nag xuddaam daf lay wax na la doom mooy yàlla waaw non su nekkee am nga secret bi doom mooy yàlla
soo mooy yàlla mbóot mi day dem maanaam pour ñu jox la ko ngay joxe doo mooy yàlla secret bi nag loolu moo ci gën a yéeme waaw incha allah. beneen point Baye Barhama bëgg naa cee wax ak yow lu jëm ci fay wax daal am na nit ñoo xam ne si gëmuñu ko maanaam da ngay gis nit dugg ci tooxi doone gu mag problème yu mag mu dem ci sëriñ bi ñaanal ko wax ca yam fa ak ñi nga xam ne si dañuy am procès tribunal ak xeet yooyu war a ay procès yu mag nag ndax ñooñu mën ngeen cee jëflante ak ñoom ak fay wax am na wala. waaw alhamdulilah macha allah sànq am na audio bu ma la wax ngay déglu waa ji problème tribunal amoon fay wax lu am la comme ni ñuy fayee safara jël ndox mu sedd xëpp ko si mu fay loolu la fay wax am fay wax lu am la parce que liggéey naa ko liggéeyatu ko coow loo mën a am soo ñëwee fii incha allah si kàttan borom suñu la joxee li ñu la jox nga gas ko fi jël safara si teg ko si fay safara si kawam ba wax joo dee fay am naa si ay preuve yu leer yu bëri am naa balaa émission bi jeex am na ko xam ne problème boobu la amoon dina fi ñëw parce que bi may wax sànq dina fi ñëw suñu ko laaj moom dina la si wax dara fay wax am na gis nga xam-xam lépp am ñàkk kaa xam wala nga ñàkk kaa am wala nga ñàkk kaa xam moo si am beneen bi mooy il faut nit ñi bàyyi xel tuuti si àddina bi maanaam tuuti si mbokki sëriñ si laay wax quoi am na ñoo xam maa ngi dimbale parce que wax naa ko si émission ba ñu tax xam ne ñu bëri ñu may wax am na sëriñ soo xam ne dañuy tënku instant yi mënuñoo dem mënuñoo dëpp loo ko waral mooy riba wala mooy yàlla parce que soo ootee ñaar rek da nga gis façon nit ku ne am na ko xam dafa ñëw pour yàqal la mais yow il faut nga xam ko parce que fekk yàlla dalaa may duggee da ngay xam kan la am na ko xam dafay ñëw pour pièce la pour jàpp la toujours bëri dafa bëri si xale jigéen ñi moo tax sama mbokki sëriñ daal walaay diggat nañ góorgóorlu xam ne lu lay yàlla dénk daf lañ ko dénk nañ dimbali si jaamu yàlla yi mais nekkul dañ siy xeexi nit wala ñu siy fooye loolu baaxul soo ko defee lu nga bëgg doog am beneen bi mooy dama seetlu ni ci seen xam-xam da cee bokk li ngeen di utiliser muy wàllum sunguf ak reen surtout sunguf soosu ndax seetlu naa ne heure bu ma fi ñëwee sax man bala maa commencé émission bi man ak sama doomu nday di jëmaaxu da ngeen ñu tegal ànd bi ni ñu suuru leen lan la. waaw xam nga suuf secret cosaanam dëgg naa la ko wax dama sa toog benn politique si waxtaan xam nga mag ñi bu njëkk xam nga mag lu ñu naan mag mën naa bàyyi si réew dañ doon xool garab guy meññ sax noor ak nawet ñu ne garab gi daal comme ko sangu da nga yow sa bopp war ngaa meññ wala ñu xool xëy xam nga dafa weex ñu ne kii ko sangu da nga weex maanaam cosaan gi waaye nag am na jat yu muy àndal loolu tamit beneen mbir la maanaam ñu côté yëpp ñu ngi si muy sunguf bi muy ren bi muy alxuraan ji mais xuddaan bi lépp ñu ngi ciy liggéey alhamdulilah macha allah beneen bi ti déggu naa sànq ngay laaj ci diggante Modou Lo ak Eumeu dinaa si wax tuuti parce que Modou Lo ñu ngi may dégg ñu muy ànd ñu ko dégg avant combat bi werante naa si ay nit fii sax mu leen Modou Lo day daal waaw day daanu am na ku ma ñaar ñu mu jegee kenn ki mbër la mu may dégg bu baax newoon naa ko su defu sarax bi day daanu ñoom nag xam na nga defe si ñëwee yàlla da lay dimbale war nañu sarax ba sonn amuñ ko après defe war na mën a wax sëñ bi li mu waxoon moo am même combat bu ñu jëm ne su ma tuddee daan non waaw xam naa parce que dafa nekk si yoonu yàqule waaw benn moo dit ma daf mel ne wóolul kenn mu ngi ànd ñu wax ay wóolul parce que da nga koy diggal sax du ko def waaw loolu ñàkk wóolul la quoi nit il faut nga wóolu ñu ngi àndal parce que wóolute dafa baax si nit man yaakaar naa ni doo nekk parcelle parce que parcelle la dëkk man nii ndam moom la sama ndam la suñ ko diglee na ko def parce que suñu ñëpp si ndam la waaw Baye Barham borom jaar bi loolu yéeme na di bu ñëwee di nga ko wax ni mu koy daan waaw su ñëwee danaa ko wan si seetu bi loo xam ne mosu ko gis benn sëriñ mooy danaa ko wan jëli bi ni muy demee sa dina daan insha allah rabbi alamin loolu moom naa ko wax sa lu ma la wax du may waat waaye su ñëwee dinaa waat ne dina daan am seen insha allah làmb ji dafa des tey làmb ju ñëwagul des ay weer nga koy wan ci seetu ni ko nii ngay daane amoo même si des at su ñëwee dinaa ko wan xam-xam soo ko yoree bu wér bu ragal am lu yéex am lu gaaw la su bëgg a dem nga see def waana seetu bi waaw mu ngi si biir seetu bi waaw seetu bi moom ñu bëri na macha allah daal seetu bi daal alhamdulilah waaw ñu fi ñëw ñu bëri xam nañu seetu bi parce que am na ñu gis loo xam ne mosuñu ko gis daal fenn si seetu bi alhamdulilah may gis gars yi di seete ay kurus ñii di seete pitaaw ñi ay layu ñi suuf mais yéen daal seetu bi dafa mel ne mbiri jinne loolu waaw seet yëpp am nañ ba muy petaaw moom dañu ko seete parce que petaaw dañu ko sib moo tax ñun duñuy laal petaaw duñu jëfandikoo petaaw safar waaw macha allah li nga wax si Modou Lo moom du ñàkk gars yi ñu ngi lay dégg ñoom Papis ak ñoom Serigne Ndiaye ak xeet yooyu Baye Assane bu ñu xoolee si jamono ji fi mu toll nii dafa am xeetu jigéen ñoo xam ne si li nekk seen problème mooy borom kër dañuy liggéey ba pare ndeysaan am liggéey yor seen kër yor seen oto macha allah am xaalis nekk ci condition yu baax mais seen problème bi gën a mag si àdduna mooy borom kër dañ koy bëgg lool te duñ ko mën a am ndax am ngeen fi ay ñaan yoo xam ne si jigéen ji nga ko defal mu gaaw dégg alxayri waaw alhamdulilah loolu moom am nañ ci ñaan yoo xamante ni yu gaaw la waaye yu wér la am nañ ci ñaan yoo xam ne yu gaaw la waaye yu wér la
jigéen joo xam ne dafa toog amul jëkkër nee naa la dafa am lu koy waral benn rab def ko ko benn pexe doomu aadama def ko ko benn catu làmmiñ def ko ko wala catu bët def ko ko waaye bu ci mëntu nekk rek da nga koy xool soo ko xoolee ba xam lan la nga dindi loolu su ko defee càngat bi ñu lay jox fii soo ñëwee ñetti fan nga koy sangoo bi gën a bëri juróom-ñaari fan lay ne waaye ñetti fan yi sax moo gën a wér su ko defee boobu suñu la joxee téere bi nga takk ko ñetti fan ak foo mëntu nekk ci àddina bi da nga am jëkkër su ko defee jigéen ñi nga xam ne dañuy am wërsëg ba pare góor gis leen takk leen wala sëy ak ñoom benn weer ñaari weer bëgg leen a toroxal même soo amee ku mel noonu soo ñëwee fii dañ la koy notal not boo xamante ni da ngay mel ni da nga takk buum ci baatam fu la neex rek foofu lay dem waaye nag duñ ko jox koo xamante ni ku bon xol la waaw même suñ la koy jox dañu xool ban niveau nga am ban niveau nga toll waaw non xam nga loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam araamulu ko maanaam nit ki su nekkee da nga ko war a jëriñ ngeen war a ànd ci yàlla war nga mën a def loo xamante ni du jeng pour dem di moy loolu la léegi waaye jigéen boo xamante ni dafa taw amul jëkkër te yàlla mu ngi ko bind taar bi nga xamante ni taar bu gën a rafet mu toog amul jëkkër loolu yaa quelque chose am na lu xew su ko defee waaye mën nga dajeeg sëriñ boo xamante ni moom dafay wax rek fekk moom xamul sax yow li la gàllankoor ko soo ko joxee sa xaalis pour mu am résultat wala yow nga am résultat du mën a nekk waaye Bayti Salaam fii ku fi teg sa tànk yàlla dina la dimbale incha allah. Baye Barhama borom jaaro bi ba tey ci yenn yi ngeen di joxe muy wàllum xob bi yooyu it nit ñi ràññee na ni. waaw alhamdulilah xob bi moom li ma la wax xob bi daal xam naa ne moom mi ngi toj dëkk bi sa ñu ko bëgg bëri na sa ñu ci am ndam ba xataa waa jógee liggéey sax ne dafa sonn si xob bi parce que liggéey bi moo xaw a bëri si moom mais alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax beneen bi mooy ñu ngi ñaax suñu mbokk sëriñ si pour ñu bàyyi xel tuuti si jamono ji parce que yàlla soo déggee xam-xam da nga ci dimbali doomu aadama yi mais doo si xeexe doomu aadama wala nga si nax ay doomu aadama am na sëriñ soo xam da ngay dem nekk xale bu jigéen ba nga ñu nob la seen bopp wala gis nga yor àlla ñu nob la seen bopp parce que il faut nit ñi bàyyi si xel nit su jaaxle bi ñu si yor xoolal noo ko dimbalee sa yàlla tax parce que suñu mbokk Modou yi nekk Europe ñu góor ak jigéen lay wax ne ñëpp a sonn man dama si jot ay appel yu bëri parce que am na ñoo xam ne sëriñ moo tax ñu ñàkk am na ñoo xam ne dañu fa jaay seen kër am na ñoo xam ne lem nañ banque mënuñu ñëw ñu ngi tënku bu ko defee képp koo xam yaa ngi def loo nga bàyyi ko parce que loolu àq la baaxul parce que ku deeg sa bàmmeel te dund gi léegi soreetul neen nañu ànd ak seen xel sañ ànd ak taqi la ñu ragal yàlla tuuti sa ñu bàyyi xel ne àdduna daal léppay jeex beneen bi mooy wàllu comme li ba askan wàllu sëy alhamdulilah ñu ngi ci am ay résistants yu leer yu bëri macha allah am na ñoo xam ne seen mbir du caaxaan moo koy ñaan parce que seen mbir mën nañu toñ wàllu yàlla def la loo xam ne da leen téye wala ñu seeg seen jëkkër ba tàggoo seen jëkkër tënk leen si garab gis nga liggéey bi ñu def si garab bu tooy moo gën a garaaw naqari dindi loolu naqari dindi parce que garab bi day dund sa fee mi ngi dund rek garab gaa ngi dund loolu il faut nga xam koo xam ne am na bàytin dëgg mu dindi ko su dul loolu tamit góor a leen ko teg waaw góor am na ñu koy def góor am ñu koy def jigéen noob leen noob boo xam ne si danaan man daal bu ma tëkkut keneen du tàkk am na sax am na ñu koy liggéey si yaayam mu desiru yaayam mu sami am na ñu koy dégg waaye taxu ñu xam secret bi maanaam loolu soo ko defee si garab soo ko takkul beneen góor du ko takk su ko jigéen defee góor tamit takk beneen jigéen ko du moom waaw loolu macha allah alhamdulilah incha allah Baye Barhama borom jaar bi waxtu wi dem nañu ñu bàyyi la rek ngeen tàggatoo xam naa incha allah danañ siqaat ak yeneen jotaay incha allah ci yeneen jamono xam naa bala maa tëj rek ñu ñëw ci feebar yi parce que fi ñu toll nii tawat yi bari na lool nit ñi feebar yu bari kenn xamul luy joxe feebar yi. waaw feebar lu ma fa wax Gàmbi laay wax rek képp koo xam ne juddwaalu feebar ba nga yor soo ñëwee fii si kàttan ba dina si dimbale kanaa nga juddwaale mais soo ko juddwaale mi ngi si yow dara mais su fekkee juddwaale ko mi néew kàttan mi koo xam ne dama ba bët gi lëndam full mën a gis wala ñu ne da ngay dox yor pousse soo ñëwee lu ñu si mën dinañ ko def ba yàlla si ma ngi si ndam incha allah ABC hépatite B xam nga hépatite B moo jur cancer boobu toujours ni ko mën nañu bàyyi xel moom su lay dal sa xol bi day tàng guddi da ngay géex yu bëri soo ko amee rek yaa ngi dugg hépatite B loolu il faut nga faj ko sinon moo indi cancer sa cancer moom wala alhamdulilah yàlla xam bon ñun moom amaguñu xam-xam. ba ci ulcère ay ndoxu siti hémorroïde yëpp ndoxum siti lépp loo ñëw fii incha allah soo ñëwee Bayti Salaam dañ la si jàppale ak fa mu nekk si àdduna bi sax da nga si jot sa garab incha allah. ñu tàggatoo rek. waaw jërëjëf sang bi ñu lay ziar bu baax di ziar di jëmmaxu macha allah suñ waay ju baax la ku yàgg ñu la alhamdulilah ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko télé boobu ak rajo boobu incha allah te dina ko xam sax parce que borom xol bu rafet la beneen bi ñu ngi nuyu waa réew mi yëpp di ko dalee si kaw ba suuf muy président bi ak imaam yi ak sëriñ kilifa diini ak kilifa aada yi ak góor ji jigéen ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla na yàlla def jàmm si réew mi def ko bépp réew ñu ak lu ko war si réew mi yëpp incha allah numéro yi soo ñuy bëgg a jot si numéro yi bu fekkee whatsapp bi la
da ngay def 78 383 19 21 su fekkee da nga oote si fixe bi da ngay def 33 835 88 66 numéro yoo sax ñu war 78 383 19 21 mooy numéro whatsapp bi mooy numéro appel normal bi su fekkee fixe bi la da ngay woote 33 835 88 66